mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci seen benn histoire boo xamante ne histoire la bu benn waay boo xam ne dafa def benn affaire bu intéressant maanaam dafa gis loo xamante ne luy raam narul jëm ca ñag ba maanaam mu daal di teg ay stratégie ba yàlla nag daal di koy dimbali mu daal ci am réussite totale satisfaction totale loolu nag mu nekk histoire boo xamante ne rek histoire la boo xam ne mun naa ni guléet sax ñu daal di koy am ci émission nettali mooy histoire boo xamante ne gis nga loo war a faj nga boole pat ak organiser nga faj ko à ta manière ba nga am ci satisfaction totale te wax jibul yat jógul maanaam dara tàkk comme ni ko olof di waxee bal tàkkul dara jibul maanaam daal def nga sa stratégie ba nga régler li nga bëgg a régler yépp te amul benn problème muy histoire nag bu intéressant su ma ko raconté may sàkku mbokku internet di képp ku am bu ni mel nga indi ko nga partager expérience bi ak internet yi waaye surtout tamit fee yu doy waar yi fee yi nga xamante ne comme genre beddi a trahison wala wor wala tuuma yooyu yëpp ñu dem ba ci biir ñu xam ne dañ laa takkal yooyu yëpp képp ku ci am ñu ngi lay sàkku rek nga indil ñu ko ci émission nettali ñu mun koo baaxee mbokku internet di partager ak ñoom expérience bi lii nag benn waay la waa ji moom yàlla dafa def mi ngi bitim réew waaye nag daf ñoo partage benn histoire boo xam ne nee na du moom sax moo ko dund waaye nag benn mbokkam xaritam koo xam ne nag rakk la ci moom moo daal di dund histoire bi mu fekke ko mun histoire bi intéressant ci moom lool mu fan ci xale bu góor bi lool tax nag mu ne da koy indi partage ko ak yéen ndax nee na xale bu góor bi dafa nekkoon ak yaayam jamono di dox xale bu góor bi di gën di màgg ba mu yàgg papaam a daal di takk ñaareel nee na bi nga xamee ne papaam nag daal di nay takk ñaareel nee na ñaareelu papaam boobu daal di taawloo doom bu jigéen maanaam mag na doom bu jigéen bi mais magewu ko dara moom mi nga xamante ne mooy taaw bi mag na ko nag yenn mageel yi nee na nag yàlla def moom xale bu góor bi li muy nekk ci kër gi di màgg maanaam comme ni ñuy waxee rek xale des fois day bàyyi xel mu gis ne kii di yaayam mooy aawo mais yaay ji daal supporté wul ñaareel bi benn yoon supporté wul ñaareel benn yoon maanaam daal miisagul wujje gi yaay ji dafa jël wujje bi rek def comme si que papa ji daf koo trahir moo tax mu daal di koy takkal ñaareel nee na nag xale bu góor bi di màgg di gis action boobu parfois su ñaareel bi bëggee jàmm sax yaayam moom da ciy daal di xëpp kaani maanaam daal nanguwul benn yoon wujje gi donte mënu si dara wujj bi ñëw na sëy si mais daal gis na ne yaay ji moom xol bi dafa tàng lool si wujj biñ ko indil te it mënul fexe ba mu miis ko nee na xale bu góor bi nag loolu naqari ko mu bëgg vraiment yaay ji miis wujje gi te it accepté li nga xamante ne loolu la papa ji décidé mooy am ñaari jabar mu bëgg yaay ji miis ko xamul nan lay def ba yaay ji miis ko nee na ndekete xale bu góor bi li mu toog noonu nekk xale yépp mi ngi togg moom daal nan lay def ba mën a convaincre yaayam indirectement fekk du ci yëkkatee moom kàddu ba yaay ji mën a digérer wujj bi te toog te wujjeeg moom te yàlla rek tax ndax nag liy am na ginnaaw dee te it wujj yaayam bi mi ngi gis ne moom tamit mi ngi njaboot nee na xale bu góor bi di gën di màgg di gën a jege ay rakkam ay doomi baayam maanaam daal ñi nga xamante ne ñoom la ñaareel bi jur nee na xale bu góor bi stratégie bi mu njëkk a teg mooy dafa jël ki nga xamante ne mooy taawu ñaareel bi def ko xarit boo xamante ne bu mujj gi ñoom ñaar ñu nekk ay xarit yu doy waar xarit yoo xamante ne sax danga naan est-ce que ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk benn papa seen ñaari yaay nekk ci biir kër gi di wujjee nii dinañ xaritoo bi ni mel nee na ci biir loolu muy togg xaritoowam bi ak demi-sœuram bi nee na boobu nag yaayam ak ñaareel bi ñaareel bi tamit dem na ba xam ne kii daal def na lu ne maa ko fekk si neexal naa ko ba sonn mais nanguwuma supporté nee na ñaareel bi tamit commencé di defante ak moom nee na seen wujje metti woon na metti goo xamante ne nag demoon nañu sax ba bu ñu taajee añ ci ëtt bi di añ nee na kenn ku ne da ngay gàdduwaale kuur wala yat teg ko sa wetu tànk bi pour au cas de wuyaa yooyu sa moroom a bañ laa jekku tellement ci wujje gu metti nee na xale bu góor bi nag seetlu loolu saa yu ñu taajee añ rek yaayam day teg kuur ci wetam wala yat ñaareel bi aussi day teg kuur ci wetam wala yat pour sóoraale au cas où bu kenn ki bëggee trahir moroom mi yen ko kuur gi wala yat bi
ne xale bu góor bi nag loolu def ko góomu xol wax dëgg fa yàlla mu bëggoon jàmm ak salaam ak harmonie am seen biir kër ndax naka loo munoo nekk ci koñ ñëpp nekk ci jàmm yéen chaque jour seen kër ñu leen di àtte xeex ak xuloo am na xale yu góor yoo xamante ne bëgguñu loolu nee na waa ji nag xar ci tànk tubayam musul ne tante jubóol ak sama yaay musul ne yaay jubóol ak sama tante moom daal stratégie la jël bépp doom bu tàntaam am ci kër bi rek mu fexe ba jege la rapproché la def la xarit loo soxla mu laaj la ne la loo bëgg laaj ma defal la nee na xale bu góor bi dëkkee noonu te temps yooyu nag nee na liggéeyam taxu ko woon a demee noonu mais lim doon am akus néew mu koy partager ak ay sëram di ko partager ak ay rakkam yi nga xamante ne moom la tàntaam bi daal di jur papaam aussi mu koy jàppale su papaam soxlaa xaalis pour ñaareel bi su ko papa ji waxee mu yëkkati jox papa ji ne ko joxal sa ñaareel maanaam daal xale bu góor bi di def le tout pour kër gi daal ñoom ñëpp ñu daal di am jàmm ko def nga yëfi taaw de macha allah mu ne ko ca cey nee na xale bu góor bi dëkkee noonu au début yaayam ak tantam commencé jaaxle gis daal moom malgré ñoom ñaar fu ñu toll ñu ngi giita ngaas ñu ngi xuppante suñu nuyantee sax nuyoo bi kenn ku ne day forcer nuyu sa moroom fu ñu toog kenn ku ne yaa ngi tëkku sa moroom kenn ku ne yaa ngi xaar bis bu rafet nga toroxal sa moroom waaye xale bu góor bi moom tandis que ñaari yaayam ak tantam di dund loolu moom mi ngi fexe digganteem ak ay rakkam daa di ritax benn moment nag yaayam ak tante ji ndekete dem nañu ba seetlu loolu commencé di ko bàyyi xel gis ne daal moom su wàccee fi nga xam ne fa lay daanee dooleem bu ñëwee li muy njëkk a def mooy ñëw ci rakkami kenn ku ne mu ne la ana sa kaye nga jox ko mu ubbi sa kaye xool ndax am nga moyenne bu baax xool wala kum ci gis ngay xaw a sooxe mu ne la diw yow dama bëgg ëllëg nga nekk ingénieur ñii mu ne leen yow suba dama bëgg nga nekk professeur ñii mu ne leen yow suba avocat laa bëgg nga nekk maanaam jàpp rakkam yi mu bokkal benn baay di leen ñaax ci àddina di leen wax ne man daal balaa sama xol a sedd yéen ñii ñëpp ngeen nekk ay autorité ci dëkk bi loolu mooy neex sama xol dema dem nag ndeysaan ba rakk yi mujj gi kenn ku ne di góorgóorlu pour boo indee sa résultat bu ko gisee mu daal di kontaan nee na ki nga xamante ne nag mooy taawu ñaareelu papay waa ji moom moo ci gën a mag dema dem ba gis ni leen seen mag di taxawoo di leen toppatoo nee na kooku tamit mujj gi suñu yàkkee añ day indi bool bu rafet bool bu set daal di ci yàkkal demi frère am bi bu ko ci yàkkalee ubal ko añam su mag ju góor ji wàccee mu dem tàngal añ bi ba mu baax ñëw tegal ko wala mu laaj ko ndax sangu ngay def ba pare dooga añ su ko mag ju góor ji ne waaw mu dem duyal ko ndox yóbbul ko ci toilette di yóbbul ko lépp ne ko grand frère duyal naa la demal sangu nee na nag kanta aawo bi nga xam ne moo jur ku góor ki ak ñaareel bi ku jur ku jigéen ki nag commencé jommi ci yàlla di gis action yooyu maanaam xale yi daal ni ñu bëggantee seen biir di jàppalante nee na nag aawo bi ak ñaareel bi commencé wàcc seen garde mais ba léegi dañoo ñëkk ndax nag niñ doon defantee ba pare gis xale yi ñoom nekk ci jàmm bis ba ñu gënee tëkkoonte wala bis ba ñu gënee defante ay jëf yu sew bis boobu la leen seen doom yi gën a romb ànd nekk ci jàmm ak salaam di kaf di foo di ree nee na nag loolu dem ba commencé leen a wàññi ñu bàyyi ko xel ndax nee na daf cee am benn jour aawo beeg ñaareel bi ne fa commencé kenn ku ne di sànni sa moroom tarak di wax ay wax yi sew ku nekk naan sama jëkkër man la lii man la laa nee na ci noonu rek doomam bu góor bi daal di wàcc ki nga xam ne moo di aawo bi doomam bu góor bi wàcc bi mu wàccee doomu ñaareel bi jóg daan ne ko frère xaaral ma tàngalal la sa añ bi xaaral ma duyal la ndox nga sangu toog di waxtaan ak moom ñuy seetaanandoo télé di xàkkataay tandis que ñaari meer yi ñoom ñu ngi sànnante xeer nee na jour boobu sax nag ñaari meer yi dañoo mujj topp xale yi di leen xool ba mujjee seen sànnante xeer yi ñu doon sànnante xeer ñu bàyyi ko ndax waaru ci yàlla nee na waa ji dëkkee noonu ndeysaan toppatoo xale yi mujj gi sax dem na ba ne papa ji comme sama liggéey bi mi ngi avancé ndànk-ndànk bàyyil may joxe dépense mais nag dépense bi papa ji la koy jox bëggul sax yaay ji xam ne moom mooy joxe dépense bu ko defee di koñe ki nga xam ne moo di ñaareel bi nee na dépense bi papa ji la koy jox bu ko defee papa ji continuer di joxe dépense comme si que moo koy joxe fekk ci poosam lay jóge nee na ñu dëkkee noonu comme ni ngeen di xamee rek olof njaay di wax kuy def lu baax yàgg
yàlla dalay fayee lu baax ndax nee na waa ji benn bitig bu ndaw la yoroon di ci taaba charge yooyu yëpp mu jëloon ci kër gi ab bitig bu ndaw la yoroon di ci taaba nee na ba benn xaritam nag daal di jóge Dubaay daal di koy commencé nag collaborer ak moom di indi marchandise yi di ko jox muy jaay di renforcer ci bitig bi ba dem sax ba xaritam boobu daal di koy won yoonu Dubaay ak yoonu Chine pour mun a dem moom propre personam di dem di jëndali boppam marchandise di ñëw nee na nag xale bu góor bi ci noonu la yàlla ubbee wërsëgam ba mujj mu am ay 2 ba 3 boutique di dem Chine ak di dem Dubaay di indi ay marchandise nee na bi nga xamee ne continué na noonu ba yëf yi gën a dox liggéeyam bi gën a dox nee na xale bu góor bi nag gën a taxawu waa kër ga jël lépp en charge courant ndox lépp loo xam ne ci kër gi la rek moom du lijjanti ku yàq ak ku yàqul bu facture jotee mu fay kanta rakk yi nag mu dem ba ne leen bu ma déggati mukk ngeen di wax sama papa jox ma sama papa mag la amul ku ci soxla dara na ñëw ci man su ma laajee man dinaa ko jox mu jugi nee na mu jël en charge fourniture xale yi lépp mu jël ko nee na yaay ji nag moom gën a waaru ci yàlla yaay ki nga xam ne moo jur a taaw bu góor bi muy aawo bi te nga xam ne lépp moo ko indi ndax moom moo mënul woon a supporter wujj gi nee na mujj gi su gisee doom ji wàcc ci doom bi ñaareel bi yëpp daw wutali ko naan ko diw jox ñu diw may ñu suñu saag yàqu na suñu fourniture yàqu na nee na yaay ji day mel ni ku ñu dóor yat ndax waaru ma ne ko dina joom mi kay xale bu góor bi nag moo aay moom de dina fexe ba jubóole leen de nee na mujj gi ñaari wujj yi commencé nag di wàññi malgré wàññi nañu mais ba léegi ñu ngi forcé ba léegi kenn ku ne sa xol seddagul nee na waaye xale bu góor bi moom téye fu mu téye rek dëkkee noonu ba yàlla gën a defar ay mbiram nee na xale bu góor bi xëy ne papaam dafa bëgg kër gi mu defaraat ko yenn bâtiment yi nga xamante ne dafa commencé am ay yàqu-yàqu mu defaraat ko ba mu baax beneen côté bi nga xam ne dafa amoon espace amul ay néeg mu tabax ko dolli ko ci kër gi nee na papa ji ne ko waa baax na tabaxal mais nag xamal ne kër gi danga koo bokk ak ay nit papa ji moom di xalaat ci xelam ëllëg xale bu góor bi mën na fayeeku loolu mu def nee na xale bu góor bi waxul dara papa ji jël bâtiment bu yàgg bi defaraat ko ba mu bees tàkk daa di fondement beneen côté bu amul woon ay néeg nee na tabax ko ba mu baax daa di defar ba mu baax nee na daa di ñëw ci papa ji nag ne ko papa man kër gi li ma fi def yëpp fayeeku ma la si dërëm dama la kaa may te yàlla tax ndax xam naa ne boo ko amoon yow yaa koy def waaye defuma ko pour bu ëllëgee ma naan maa tabax lii nañ ma ko delloo déedéet dama koo def ngir yow ndax xam naa ne bëgg nga yokk ay néeg ndax njaboot nga mais nag danga kaa amul kon nag ma defal la ko sa place nee na ba pare daan ne papa ji xale yu góor yi yow sax yaay décidé jox leen néeg ndax ins bi ay magum jëmm lañu war nañoo am néeg ku jigéen ki tamit nga xam ne mooy taawu tànta ji mu ne kooku tamit magum jëmm la nañ ko jox néeg waaye nee na papa ji la wax ni demal nga ne leen kenn ku ne jox nga ko néeg sàngam ndax man kër gi moomuma ko sa kër la dama koo defar rek pour ñun ñëpp ñu nekk jàmm nee na nag bi nga xamee ne papa ji néegi pare na papa ji jox kenn ku ne néeg nee na foofu tamit ñaari wujju yi mel ni ñu waaru ci yàlla rek jaaxle mi nañu parce que ñoom ñu ngi bëgg xuloo tout le temps mais fu ñu demee bay bëgg xuloo rek doom ju góor ji def benn geste boo xamante ne dañuy mujjee waaru nee na mu dëkkee noonu ba ay jëmmi jamono nee na xale bu góor bi nag daal di fas yéene takk soxna bi mu takkee soxna bi muy waaj a takk soxna mu ñëw waxtaan ceek papaam ak tantaam ak yaayam nee na noonu nag yaay ji naan ko kan ngay may njëkke yaay ji moom jàpp na ne ba léegi coow li pareegul nee na mu daal di tontu yaay ji ne ko waa yow yaay yow sama njëkke kan nga xalaat laa ko war a may sama rakk bu jigéen bii nga xamante ne su ma wàccee moo may toppatoo tàngalal ma sama añ duyal ma ndox ma sangu sama yére moo ci gën sama néeg di ko defar kooku dinaa may kenn njëkke di ko bàyyi même su ma defalul woon loolu sax sama njëkke moo ko moom rawatina nag mu may toppatoo nee na yaay ji xamatul lu muy wax nee na nag mu daal di may rakk ji njëkke jabar ji sëy si ci kër gi nee na bi nga xamee ne jabar ji sëy si na ci kër gi yaay ji tamit jàpp ne jabar ji daa war a ay loog wujjëm bi maanaam comme su ayee goroom togg su wujjëm bi ayee doomam toggal ko wala wujjëm bi toggal boppam nee na doom ju góor ji ne ko yaay du ci dal de sama tante ni la sama jabar di wàccee njël sama jabar noonu lay wàccee sama tante njël bis ni ki tey du yow du sama tante du sama rakk bu jigéen sama jabar bi sëy si mooy yor njëli moo fii sëy njëlam la du ko bokk ak kenn nee na yaay ji nag waaru xamatul lan lay wax nee na tante ji moom ci boppam moom dafa mujjee waaru moom ndax teraanga bi nga xamante ne kii di doom bu jëkkëram bi daal dina ko koy lebal nee na bi jabar ji sëysee noonu la demee ay loowul ak wujju gorom bi
moo féete woo njëlli di togg di yàq te lépp loo xamante ne la waa kër gi bëgg loolu lay defal waa kër gi ndax moom la ko borom këram sant nee na jubóog ñëpp ànd ak ñëpp ndax ni ko borom këram bëggee noonu la ko daal di defee nee na xale bu góor bi continuer liggéeyam continuer jël kër gi yëpp en charge amul xaaj amul seen xale yi lu seen njàng di gën a dem nee na xale bu góor bi di leen gën a fayal kenn ku bëgg formation xale bu góor bi fayal la ba yàlla def xale bu góor bi dem ba ay jëmmi jamono moom it mu daal di jënd terrain wam tabax këram mais nee na bi nga xamee ne tabax na këram ba bëgg a dem nee na dafa mujj toogaat daal ne ñeewantal na génn kër gi yóbbu jabaram bàyyi fi yaayam te bu yóbbee jabaram day yóbbaale yaayam te kon dafiy bàyyi tàntaam ak ay rakkam te loolu nag dafa daw yaram kon day toog ci kër gi rek ba ci kanam waaye xalaatul dem tuxu bàyyi fi ñii di ay tàntaam nee na xale bu góor bi noonu la mujjee jël kër gi luwe ko kër gi këru boppam noonu la ko mujjee jël luwe ko continuer toog ci kër famille bi ngir ñeewantal tànta ji ak ki nga xamante ne moo di ay rakkam nee na nag bi nga xamee ne xale bu góor bi def na yooyu yëpp nag ba pare ndeysaan nee na ci la tànta ji nag ñëwee ba ci moom carrément daa ne ko diw mu ne ko naam mu ne ko bis ni ki tey sa yaay su ma fekkoon ma toog mu may tam dëmm wala di ma saaga ndey wala di ma yen kuur sax duma fayu ndax nag teraanga àddina bu nekk defal nga ma ko sa rakk bu jigéen bii taxawaaluwul benn yoon ci mbedd mi ndax toppatoo ak jàppale yi nga xamante ne moom nga koy daal di jàppale nee na jour boobu nag bi nga xamee ne tànta ji mi ngi koy wax loolu fekk yaay ji mi ngi toog ñoom ñëpp dañoo mujj sëmboo seeni ay rongoñ di jooy nee na famille bi nag ñëpp yëg ko ñëw di sant xale bu góor bi di ko ñaanal ndax naka boole gi nga xam ne boole na ko yaayam ak tàntaam te bal tàkkul fetel jógul def na stratégie juboog ay rakkam ba lépp daal di nekkaat ci jàmm nee na nag tànta ji teg ci ni ko sa rakk bu jigéen bi nag bis ni ki tey sa rakk la de waaye bàyyile naa la ko jox naa la léppam boo gisee jëkkër bu baax boo ko mayewul ñun duñ ko maye tant que yow décidé woo ne kii nga koy may man mii di yaayam duma ci ànd yow yaay xool góor gu baax nga daal di koy maye waaye loo décidé ci moom rek nangu naa nee na nag mu nekk benn moment de partage boo xamante ne dafa triste daw yaram te lépp nag xale bu góor bi moom moo ko ndeysaan daal di créer ci biir kër gi ba yaayam la mu bëggoon wujje gu metti ak wujje tojante ay bopp mujjeewu la antu nee na nag bi nga xamee ne loolu am na ñaanu tànta bi sax mujjee naa sotti ndax nee na xale bu góor bi dem na ba jël meilleur xaritam may ko demi sœuram bi ba kooku moo ko takk yor ko ci condition yu am solo comme ni ko yaay ji waxee woon jébbal koy lépp rakk ji moo ko maye moo ko wutal jëkkër moo ko def yépp ndax toppatoo bi nga xamante ne moom la leen a toppatoo nee na kanta papa ji aussi yóbbu na ko Màkka wax dëgg fa yàlla toppatoo kër gi daal nee na nag lu tax mu indi ko émission nettali parce que geste la boo xamante ne xale bu góor bi dafa gis ne yaayam am na wujju narul supporter wujju gi mi ngi commencé di mel ni ku déprimé wu di yenu ay kuur ak lu nekk mu def ko pour xatal kii di wujjam xale bu góor bi def stratégie ba jubóog ay rakkam ba lu mu am bokk kook ñoom ba kër gi ñëpp daal di nekkaat ci jàmm nee na loolu nag nekk loo xamante ne faaw mu partagé ko pour xale yu góor yu bari bàyyi ko xel bu seen yaay yi bëggee rayante ñoom ñu bëggante seen biir te xam ne ñoom ñoo bokk benn geño rayante bi ñuy rayante amul sens dañ leen di xamal kenn ku ne naan kër ñoom diw ñaari fan ñett ñu rayante te nee na geste boobu wax dëgg fa yàlla xale bu góor bi def na ko mu fekke ko faaw mu partagé ko ak mbokku internautes yi mu ko xale bu góor bi jubóole na leen te teg dara xewul nee na nag fi histoire bi di jeexee mooy xale bu góor bi dem ba yàlla xéewalee ko mu daal di jënd oto nee na bi xale bu góor bi jëndee oto dafa wut benn chauffeur bu koy dawalal nee na xale bu góor bi nag yenn saa yi day dégg ne ñoom yaayam ak tantaam am nañu xew bu ñu war a dem comme par exemple koñ bi am xew wala ci seen famille am xew yaayam ak tantaam yëpp war a dem ci xew boobu ndax xew la boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ci war a dem nee na xale bu góor bi day waaxu ba marché jënd benn tisi couleur bu nduroo maanaam benn couleur lay tànn jëndal ci yaayam jëndal ci tàntaam ba pare dem fay tailleur bi ñawal leen ko nee na ba jouru xew bi mu ñëw jox leen ko ne leen sol leen ko
ngeen àndandoo dem ca xew ba après chauffeur bi yóbbu leen. nee na à la fin tante jeeg yaay ji di supporter lool ba mujj gi tante jeeg yaay ji dañoo dem ba mel ni ay seex xew boo leen gis ñoom ñaar ñooy nduroo couleur yére ñooy ànd si benn oto. nee na mujj gi nag tante jeeg yaay ji amuñu choix mujj gi ñu xaritoo ndeysaan foo leen gis mujj gi ñoom it ñuy kaf di fooderee mujj gi waa koñ bi naan leen yéen ñaar de seen wujje gi ngeen mel ni ay seex fu ngeen dem nduroo ay yére. te nee na lépp nag xale bu góor bi moo ko daal di créer moom daal mujj gi mu ne leen bu ngeen amee xew bu xew bi desee ay fan rek wax leen ma xottil leen. bu xew amee ñu wax ko mu xotti leen ba pare nduróole leen couleur ñu ànd ca oto ba mujj gi amatuñu pexe far force dañoo daal di mujjee juboo nekk ay xarit ba nit ñi sax di leen tooñee ay seex parfois ndax nduroo yére bi nga xamante ne moom la xale bu góor bi fexe ba tantaam ji ak yaayam nduróole ak yére. kanta papaam nag moom dafa mel ni ku muuma waaru ci li nga xamante ne loolu la doomam ji daal di créer ba ñaari jabaram yi mujjee nekk xarit mujjee di nduroo yére mujjee di ànd ci benn oto boo xam ne moo leen yóbbu xew. te nee na ay jamono ñoom ñaar pour ñu ànd pour ñu dend sax problème la woon kenn ku ne danga naan boo dendeek sa morom danga koy daal di xaañ kuur waaye tey dem nañu ba fu ñuy dem ñooy ànd nduroo yére di kaf di foodiree waa koñ bi moom dañoo mujj waaru ci yàlla. nee na xale bu góor bi nag mbaaxaayam weesu na foofu ndax koñ bi ñëpp a koy sant ñëpp a koy ñaanal te it ko am ay yitte ci nit la. nee na nag histoire la boo xam ne partagé ko ak yéen pour nag xale yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ak seen papa ñu yërëm seen papa yi bu seen ñaari yaay yi di jote ñoom ñu juboo seen biir yërëm seen papa ndax ku ne xamante ne Sénégal dañuy baaxoo parfois di am ñaari jabar fekk sax moyen yi amu fa. léegi nag bu fekkee am nga ñaari jabar te amoo moyen yi ba pare sa ñaari jabar boole ci histoire di xuloo di xeex doom yi di xuloo di xeex nee na loolu day gën a yokk situation kër gi. donc nag lu tax mu partagé ko pour xale yu góor yu bari yi nga xam ne seen yaay yi ci wujj la ñu nekk ñu roy ci xale bu góor bi bañ a topp seen yaay yi ci defante bi te ñoom ñu ànd ndax nag mën a yërëm seen waajur bu góor ndax nag ku ne xamante ne boo njabootee te màgg léegoo ci ay difficulté la ngay nekk waaye pa bi moom doom ji depuis ba muy xale la ko commencé épargner ay difficulté ndax nag gis comportement bi nga xam ne yaayam ak tantaam ñu ngi ko doon bëgg a am te lépp nag yaayam la ndax moo mënul woon supporter lii di wujje gi. ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi mu nekk benn c'est une très belle histoire quand même histoire la boo xamante ne ñu bëri war nañ cee mën a jàngat ñu bëri war nañ cee mën a tirer ay leçons li ñuy wax rek parfois mun nga faj li ngay faj te doo ci boole daraay wax maanaam boole pat ak organiser xale bu góor bi créé na stratégie ba tantam ak yaayam tey dem bañ leen di woowee ay seex lépp nag ci boole leen ci benn jàmm ak salaam. ay ca mi ngi noonu mbokk internet di tey lii lañ leen indiloon ci wàllu nettali ki ko indi nag ñu koy jaajëfal bu baax a baax ndax nag nee na ki nga xam ne moo dund lii frère am la mu fekke ko wax dëgg fa yàlla mu jox na ma sax turu waa ji ne ma waa ji daal ku baax la lii lépp fekke naa ko mu dund ko ak ñi nga xamante ne moo di yaayam ak tantam moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax waaye frère am boobu aussi ñu koy wax chapeau ndax li mu def nii yombul ku ne xam na ne yaay dafa neex parfois sa yaay buy def rek da ngay bëgg sotal ko waaye moom ndeysaan dafa xam ne yaayam ji su ko sotalee kër gi day tas te loolu du am njëriñ mu daal di def ay stratégie wam ba boole leen ñoom ñëpp ñu mujjee a nekk si jàmm. ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax surtout ñi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absa Diop ñu koy nuyu bu baax a baax fële ca Italie Baye Moussa Diop États-Unis El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Cissé Belgique waaye nuyu tamit ki nga xam ne moo di Cheikh Thiam fële ca Italie nuyu Absa Ba Hollande nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission nettali Banda Diallo moom tamit depuis Italie ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey Noura Sène nuyu Ismaïla Fall Wakam nuyu Massamba mi nga xam ne maa fi jiitu farfos maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Ndir maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax waaye internet yi ku dégg sa tur ak ku déggu sa tur maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di am mbégte ci commentaire ak xalaat yu rafet yi nga xam ne saa su ne moom ngeen di bàyyi ci émission nettali. ay ca mi ngi noonu jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. daa di koy terminer ak suñu kaasu café